Aujourd'hui, c'est le jour d'anniversaire de nos compatriotes. Aujourd'hui, ça va sauver. Oui. Pourquoi? Parce que ta vie, celle qui vraiment qui travaille beaucoup pour les artistes de Prince Art, Maman, elle est toujours à côté de nous. Elle s'occupe les soucis, comment tu as coiffé aujourd'hui au scène. Tout ça, avant que tu montes sur scène. Voilà un bon reporter. Voilà. Tay bés la boo xam ne tey ñëpp a bëgg. dëgg la parce que koo xam ne. loo mënti xewle boo amee émission mu daw ci. boo amee prestation mu ñëw xool naka nga yéegee est-ce que def nga lu baax. kooku bu amee anniversaire yaakaar naa ne joyeux anniversaire yi ñu doon def at yëpp dañ doon nax nit ñi. yooyu ay répétition la woon. tey la bu mag bi tey la. yooyu yëpp ay répétition la woon. ñu wëlbatiku. Baye Demba. Papa Ndiaye ñu wëlbatiku. ki ñaan mooy yaayu artistes yi. uuf ñëpp sunu xarit. sunu waay. dëgg la mooy Adjaratou Ngoné Ndour. jigéen ju mën góor. jigéen ju mën góor. elle sait que travail. oui. Elle encourage les artistes de faire leur travail et n'a pas mélanger des choses qui cassent le travail. Vraiment, elle est brave. boo ñëwee boo toogee ak moom ak i jëfinam parce que Serigne Saliou Mbacké boo koy dégg boo leen jëflante tout da nga koy gën a respecté. ngir bëgg gi liggéey ak respecté doomu aadama ak xam comment on gère les artistes. Ça c'est pas petit papa ça. loolu du ndaw jàpp nit defar ko bu mu nitee. Ngoné Ndour ci loolu lay dox. lu wóor nga wax. te yaakaar naa ne def na ko ci ay artistes yu bëri. kon tey buñ toogee nii tey nag Ndiaye. waaw bi mu jàppee ba léegi bàyyi. dëgg la. xam ne Ngoné bu duggee ba ci biir. balaa moo génn ndam rek la ci gis. dëgg la. kon dama ne Papa Ndiaye. tey xam nga sunu teewaay fii. waaw du hasard. waay yàlla na jàmm yàgg waay. moo tax ma ne ko. kii c'est di gën a jàpp di kër. Ngoné doo ko gën a kaas ku ba kat ba Ngoné wasa. yaa ngi ma caa tourné kenn du defoon doo ko ci bëri ku la si tuuti gannaaw moo jeexal a des yaa nga jàkkaarloo bi nga duggee la sourire les animaux mourir seen bopp taj ñuy miir ba seen noonu yëpp di riir xoolal keneen nga buur keneen nga baadoolo keneen nga say maas yu ma mujj baax ba mujj bi nga bonaata mën a Ngoné man ki la yar ak ki la defar doo ko laa xamul waaye dañu maa ne sa baay ngay suuf nu mooy sa yaay loolu jamono nekk basam su ngi jigéen biram jigéen sama rakulu ma sa su ko pàtti sama na ñaanul leen siri sama raw nga gaañi raw na gaañi doo seen maas bu bindee nga ne noonu la mu sol veer nga ne noonu mu ibaadu nga ne noonu mu sol nga ne noonu mu dem biir nga ne noonu mu dem biir si nga ne noonu la grand théâtre nga ne noonu petit gallé nga ne noonu la elle fait comme ça comme ça elle incarne oui comment c'est les artistes mais pourquoi Youssou n'est pas venu à tous ces deux